Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek dañ koy tënk bañ gën koo mën a jariñoo sant borom bi nga xam ni ci xéewalam yu feeñ ak yi nëbbu bari na lool ci ñun ba mënuñoo tagg suñ borom comme ni mu kañe boppam ni mu waxee ci boppam mënuñu ko ñun tele nañ ko. seede na amul benn buur bu dul yàlla seede ne Seydina Muhammad jaamu yàlla la te yonantam la. ginnaaw loolu yéen mbokk yi bokk na ci li ñu xam mooy société mooy nit ñi dund ci société bi mi ngi composé woo ci ay famille su boo déggee ñu ne jamono ji daa yàqu jëmmi jamono ji yàquwul waaye ñi dund ci jamono jee tax ñuy wax kon ñi dund ci jamono ji ci ay kër lañ dëkk ci ay famille lañ bokk kon ñu xam ni société boobu ñëpp di wax ni daa bon société boobu ay famille ñoo ko composé waaye famille boobu dafa am lu ko composé mooy ña ca bokk nga xam ni ñoom ñooy keno ya ñoo ko téye ndax société jullit société doomu aadama day nekk di baax su fekkee ni ña bokk ci famille yi baax nañ famille ya baax nañ famille ya lan moo leen di baaxal mooy ña bokk ca famille ya baax su ko defee ñooñu ñooy génnaat ci société bi mën a baax loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde nurale société jullit ne day mel ni tabax boo xam ni birig bu nekk day dëgëral moroomam kon ñu xam ni famille dafa yitte l'islam ndax famille mooy société te société mooy dund gi maanaam moo tax l'islam commencé fa famille commencé ndax xam na ni famille du am lu dul jokkaloo góor ak jigéen ci yoonu sëy moo tax l'islam yittewoo ñu tànn soxna su baax tànnal sa borom kër sa soxna sa doom bokk borom kër bu baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen jullit yi de bu leen dikkalee koo xam ni gërëm ngeen diineem ak jikkoom na ngeen ko may soxna su ngeen ko deful day dana indi fitna ci kaw suuf dana indi yàqu-yàqu bu méttee léegi nag ñun contraire ba la ñuy xool mooy dañu woon ida ataakum man tardawna xuluquhu wa diina waaye ida ataakum man tardawna léegi maa lahu la ñuy wax ñun maa lahu wa jaahahu maanaam koo xam ne daal gërëm nañ alalam gërëm darajaam xam nañ ni am na daraja wala am na situation bu baax am na alal léegi foofu la ñuy xool kooku moom ku mu bëgg ci réew mi takk ko rek mën na koo takk donte ca ña gën a fonk diine ña gën a am diine sax bu fa demee fëgg bunt ñu fëggal ko ñu ubbil ko te duñ xool ndax diine mat na ndax jikkoom mat na waaye am na xaalis ndax moom immeuble sàngam moom immeuble sàngam moom immeuble sàngam moom biti magasin sàngam wala société sàngam moo ko jiite wala ministre sàngam la wala député sàngam la wala entreprise sàngam moo nekk PDG ba moo nekk directeur général ba ñu ni kon kooku moom mat naa may soxna yow de dañ naan sax yow de sa njaboot tekki na ndax kooko fa dugg si fëgg buntam yow de kii ku mu fëgg sa bunt nga ubbil ko ndax lan ndax alal ji xooluñu ndax kooka bu ko fa waxtu julli juróom jo fekkee ndax dina julleem du julli ndax kii ku jaamu yàlla la wala ku ko dul jaamu ndax kii jikkoom baax na wala déet waaye la ñuy xool rek mooy amam moo tax toujours ñu am ci échec toujours nit maye doomam fenn foo xamante ni dana ko rëcc matt baaraam ne bu ma yëgoon bu démb doon tey du ma def lii waaye parce que leneen la xoolu ko woon la mu xooloon rek la gis te la mu xooloon ndekete du dara lay dara mooy la yonent bi wax ni mooy dara mbokk yi mooy jikkoog diine nañ fay xool di mayee suñuy doom Omar ibnul Xataab kat ba muy may Xafsa Seydina Muhammad sallam dafa toogoon di ko wëral borom kër xam na ni kii war naa am borom kër mu di ko wëral gis Ali gis Ousmane gis ku ne di ko gagaaral ni ko sama doom ji laa la bëgg a may ñenn ñi tontu ñenn ñi gàntal ñenn ñi xamoon li bëgg a xew ñu noppi waaye ba mu demee ci yonent bi sallam ni ko sama mbokk yi kat ku nekk gaaral naa la sama doom bëgg la ko may waaye ku ci nekk da nga maa jox ngànt mu ne ko yàlla dina may booba aliin la ko jox gaara aliin gàntal mu ne ko yàlla dina may Xafsa ku gën ki nga ko gaaral mooy kan mooy sang bi moo dem denc ko muy sallallahu alayhi wa sallam kon gis nañ ne ndekete góor sax war naa mën a jóg xool ku baax su ne ko suñ mag ñi daan defee da ngay gis rek jekki-jekki rek jël sa doom jël fu baax a baax nga dugal ko fa xoolal ba ko mag ñi daan def lan la daan jur góor yàlla yépp ñoo leen meññ ñooñu ñu daan joxe noonu kër góor yàlla yépp ñoo leen meññ ndax da ngay xool ni kii góor yàlla la jaamukatu yàlla dëgg la donte mënul dara yenn saa yi sax nga booleeg dund ba ak lépp togg soxna si ci fas boole ko dund ak lépp ak alal jox ko mu jëral la góor yàlla léegi kon góor yàlla yi ñoo ko daan jur kon méthode boobu tamit dañ koo bàyyi jàpp nañ ñi baaxut jàpp nañ ñun dañoo tardé ñooñu ko doon def dañoo jàpp ne dañoo tardé waaye léegi nag méthode bi ñu jël ni moo méthode bu baax bi gis nañ li muy jur kon day bu leen dikkalee la yonent bi waxoon ku ngeen rafet lu jikkeem ak diineem may leen ko soxna waaye lii day wane ni kon ku diinam bon jikkoom baaxul daganul mukk nga jël sa doom di ko may lu mu bëri alal bu ko may mukk sa doom
lu bari nag ci kilifay jigéen ñi dañoo sàggane wàll wi waaye mooy dañoo yittewoowul may seen doom borom jikko wala borom diine waaye lañ yittewoo mooy may seen doom borom alal lañ yittewoo mooy may seen doom borom daraja wala borom martaba waaye noonu l'islam sonn nag ci ñu tànnal ku jigéen ki ndax am na beneen xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne may nga sa doom ku amul diine amul jikko na la leer ni askanam sa diggante ak moom dagg nga ko yow bis ba nga ko mayee nga dagg aw askanam sa diggante ak moom noonu la islam soññee nag ci ñu may jigéen ñi ñu baax ndax fi mu toll nii góor ñi moom sax ñoo xaw a ëpp fu la côté boobu ndax góor dina jéem a xool sax ndax soxna si fu mu bokk ak nu waajuram mel ak ndax sëykat la ak jigéen ju baax la waaye jigéen ñi moom fu muy liggéeyee rek la ñuy laaj fu waa ji liggéeyee moom lu mu am moom fu mu dëkk bu ñu góorgóorlu bu góorgóorlu ndax fu mu bokk wan askan la bokk ndax ñeeño la wala du ñeeño wala ràbb la wala géer la wala nangam ñenn ña dañu laaj loola waaye nu mu diine mel nu jikko mel seen yoon newu ci seen yoon newu ci moo tax toujours ñu trompé wu ci te mbir mi newul foofu mbokk yi kon li lislaam soññe ci ñu tànnal ku jigéen ki fu muy dugg noonu la soññe tam ci ku góor ki tànn maanaam ñu tànnal waa ku góor ku jigéen ki fa muy dugg noonu la lislaam soññe tam ñu tànnal maanaam góor gi soxna su baax moo tax lislaam soññe na ci ñu tànn soxna su baax ndax jëlee na ci Abdullah ibn Omar ibn As radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna lépp marchandise la bànneex la marchandise la waaye nee na marchandise ma ca gën nit di ko moom mooy mu am soxna su baax soxna su baax moom nee na dara gënu ko ci li nit ki di moom ci àdduna mooy am soxna su baax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jigéen dinañ ko takk ngir ñeent jikko wala ñett ngir taaram ngir alalam ngir jikkoom ak diineem ngir am na sax feneen beneen riwaay bu ñuy wax ngir askan wa mu bokk waaye mu ne la loolu yépp bu teewee yow tànnal borom diine tànnal borom diine ak borom jikko ju baax soo ko tànnee di nga tonow waaye tamit bëri na suñu njaboot bu góor goo xam ne tam ñu ci baree bari du ñu tànn kañuy àndal ci sëy waaye dañuy jël rek ndaw si neex na ma rek bëgge naa ko nii rek tànn ko te doo xool ndaw si nu mu yaroo ban nan lañ ko yare nan la ak mel nan la doon dunde nga jël ko rek yóbbu sa kër toujours nga dëkk ci matt sa baaraam da ngay gis soxna si nit nga naw ko lool fekk ne moom la muy dund ca këram bu la ko waxoon nga yéemu ci yàlla ci li muy dund ak soxna si la muy muñ yenn saa yi mu tàqali ko moom yenn saa yi la muy muñ bu la ko waxoon nga matt sa baaraam da nga naan déedéet nit warul muñ lii te fekk ni la ko lislaam waxoon mooy la bàyyi ndax daa gis ndaw si taaru ci kaw rek mu jël ko waaye xoolul jikko ji am na beneen riwaay bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wax ne jaam boo xam ni daa ñuul kukku cër ya manqué moo xam tànk baa dagg wala loxo baa dagg wala ba sax bët ya gisul wala am na benn cër bu manqué ci moom te ñuul kukku ñaaw lool nee na te am diine moo gën ku dàq ci jigéen ñi te amul diine amul jikko ju baax kon mbokk yi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax kon war nañu gën a góorgóorlu ci ku góor tamit mu tànn ku jigéen ki nga xam ne moom lay jaxasool ci sëy ndax yonent bi nee na tànn leen fi ngeen di ñi ngeen di jaxasool ci sëy ñu jural leen njaboot ndax siddit dafay rogalaat mooy olof di ko wax ndey ja doom ja te lu dëggu la lu lislaam saxal kon mbokk jullit yi nañ xam ne ginnaaw boo rombee nag takk soxna ba pare ci ni la ko lislaam waxee ku jigéen ki ñu tànnal ko borom kër bu baax ku góor ki tam tànn jigéen ju baax kon ñaar ñooy daje ku jigéen ki dañ koo tànnal borom kër bu baax borom kër bi ku góor ki di tànni ko baax kon ñoom ñaar ñooy daje kon ñoom ñaar doon nañ ñu baax ñu am diine ñu am jikko ñu boole leen ci sëy léegi nag lañ war a yittewoo mooy nag nañ yittewoo tànn te maanaam yar njaboot gi teg leen ci conditions yi l'islam digle ngir ñu mën a am njaboot bu baax a baax a baax moo tax l'islam digal ñaari waajur ñu màgg ñu yar seen doom ci yarin bu baax a baax a baax waaye nag moytuloo leen lépp loo xam ne dafay yàq ndaw moytuloo leen lépp loo xam ne dafay sànq ndaw te loolu yaa ngi koy commencé ci bi ndaw li nekkee xale ni ñu leen ko fi waxee woon keroog rek ne sa doom yonent bi digal na la nga digal ko muy jaamu yàlla gépp doole muy julli te ba mu amee juróom-ñaari at jàppal ni nag julli la yonent bi wax mais lépp luy jaamu yàlla bu sa doom amee juróom-ñaari at ci nga ko war a commencé di ko def ci moom lépp luy jaamu yàlla di wax dëgg bu waxee lu du dëgg nga ni ko déet jullit day wax dëgg bul waxati lu dul dëgg bu jëlee lu moomul nga ni ko kenn du jël loo moomul bu waxee ci gémmiñam lu ñuy tudde saaga wala da nga ko déedéet kenn du saaga del wax lii su ko defee yooyu yépp nag bi xale bi amee juróom-ñaari at nga ko ci commencé di ko ci nàmpatal waaye bu ko dóor ci loolu bu ko dóor dee ko ci nàmpatal di ko ci neexal na lay jar nag ngay génn foofu kado la jamonoy kado la xale bi bu mu amee 7 ans ba muy am 10 ans jamonoy neexal la jamonoy kado la boo fi dóoree yàq nga parce que boo fi dóoree boo demee ba mu am 10 ans boo dóoratee dootul saf moo tax da ngay dégg ni sama doom ji daa dërkis dóor jëriñ mënatul ci moom dara da ngay dóor bu bëgg a dee bu subaa mu dem ca la nga defa fa nga dóore lañ la dóor loowul fa nga dóore neexal la woon mooy bu amee 7 ans ba 10 ans neexal la na kado yi di daw
na wax ju neex ji di am dee ko dig dee ko def te li ñu koy dig nga di ko def it li ñu koy wax boo ko ne dinaa la andil tàngal jox ko ndax yonent bi waxoon waaja ba mu ne doom ji kaay jël mu ne ko ndax bu ñëwee di nga ko jox mu ne ko waaw mu ne ko boo nee sa doom kaay jël bu ñëwee joxoo ko na nga xam ne yàlla bindal na la bàkkaaru wax lu dul dëgg kon foofa nag kado mooy dox bu kado yi dee dox di dox ba mu am 10 ans nag mu ni tegal yar bi boobaa nag te na yar bi tegu ci sa wet soo nee jullil mu lànk dumaal soo nee bàyyil wax lu dul dëgg mu wax lu dul dëgg dumaal soo nee jàngil mu bañ dumaal soo nee defal lépp lu baax li nga koy sant lu mu ci bàyyi boobaa nag utal yar di ko corriger gis nga loolu méthode boobu bu ci nit jaaree yàlla mën na koo dimbali mu am njaboot bu baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu loolu waaye itam jaanib bu am solo tam boo xam day tas famille te ñu koy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo digal ñu maanu ci diggante doom yi ci buñ leen di may gis nga sa xale yu ndaw yi sa doom yu ndaw yi parental yi yenn saa yi nga daw ñëw ñu gàttandu la nga am ñaari parental kenn ki nga fob ko yëkkati ba ca kaw keneen ki day taxaw ni la papa man nag day taxaw ni la papa man nag tàllal loxo yi boo ko foogul rek def musiba soo ko fobul rek def musiba fob nga kii ba ca kaw gàddu yiw ayoo tegal fobaat ki ci des ñu yem képp waaye saa boo fobee kenn ki ne la papa man nga romb ko waaye demal fee waay rek damm nga moral am na lu bare loo yàq ci moom kon fobal kii gis nga indi nga benn tàngal dong bu ko jox kii bàyyi ki ci des parce que boo ko joxee ki ci des ngi taxaw papa man nag soo ko joxul def musiba kon boo amul ñaari tàngal bul jox kenn tàngal kon yooyu dañ koy xeeb te yu am solo la ci yar ndax yenn saa yi nga damm moral xale bi bëgg yi mu la waroon a bëgg nga damm ko ci bi mu nekkee xale te fekk yaa ko damm te yëgoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen fexe di maandu ci seen diggantey doom ci li nga leen di jox ndax bëri na waana boo joxee doom ji xañ doom jee loolu dana waral ak noonoo ci diggante ñaari doom yooyu ndax ki nga jox day tiitaru ci kaw ki nga joxul noonu ki nga jox noonoo am na seen diggante te papa jee ko def te yëgu ko te it day war dogu mbokk yenn saa yi nag day doon as ngóor soo xam ne moom soxna si mu gën a bëgg rek bu ñëwee moom lay indi fur wi indi lépp jox ay doomam yenn saa yi mu ñu rëcc génne ko doom yi ñee di xool nday saa ni mel nit ñoom bokkuñu ci baay bi bari na ñoo xam dañuy yor ay doom yor soxna am soxna suñ ci gën a bëgg rek li ma olof yi wax naan barke bu ko bàyyi yoroon ki mu gënoon nopp waajuram la koy jox waaye boobaa nag bàyyi yoru ko yàllaa ko yor te yàlla ka gën a liggéey ci njaboot ci jigéen ñi kooku la koy jox njabootam yenn saa yi nag góor day ñëw rek topp bakkanam xool ka mu gën a bëgg moom lay defal ak njabootam moom lay defal lépp njabootu kee di ca gis tas na famem te yëgu ko buy balaa faatu dina gis famem bi tas ci kanamam te du ca mën dara dañoo jële ci Nu'man ibnu Bashir radiyallahu anhu mu ni sama baay daf ma saraxoon dara ci alalam daa yëkkati dara ci alalam jox ma ñu déglu ko bu baax sama baay daa yëkkati dara ci alalam jox ma ba ma ko joxee ba ma demee ci sama yaay moo tax yaay ju baax am na solo mbokk yi ba mu demee ci yaayam bi dana ko loo foo jëlee lii mu ne ko sama baayee ma ko jox sa baay jox na ñëpp mu ne ko déedéet man rek la jox mu ne ko lii de du mën a wér lu dul dañoo dem ci yonent bi mu wéral ko mu seede ni lii sa baayee ko def nangu ko mu doog a wér ba mu daal di koy wax gu baay bi ne ko yaa ko may lii mu ne ko waaw mu ne ko demal ci yonent bi ba xam dina nangu liyam déet mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu eggee ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko day man day damaa bëggoon nga seedeel ma yow yonent bi témoigneel ma ne sam lenn ci sama alal jël naa ko masalan tey ku amoon ay kër jël benn kër gi ni may naa ko sama doom sàngam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax defal nga ko sa doom yépp mu ne ko déedéet sama doom ji rek laa ko defal yonent bi ne ko na ngeen ragal yàlla te maandu ci seen njaboot gi mbokk yi nañuy ragal yàlla te maandu ci njaboot gi te yamale leen nee na ma daal di delloo ginnaaw nee na sama baay delloo ginnaaw ca lam ma joxoon nanguwaat ko delloowaat ko ci moomeel Muslim moo solo loolu kon mbokk yi nañ xam ne nañu jàngat bu baax ne doom moom bàyyiloo ko lu gën nga yar ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waajur bàyyilul doomam ginnaaw bu faatoo lu gën mu bàyyee ko yarub diine soo ko defee rek bàyyee nga ko patrimoine boo xam ne du yàq du sànku du la sonal adduna moom doom ji bu ëllëgee du la sonal di nga ànd ak moom tàbbi ajjanay firdawsi yàlla nañ ko yàlla defal allahumma hab lana durriyatan tudimu ala amal salih ya khadimu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa ghina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab tawil lana umrana صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا صليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم